Zambala. Zambala bu Congolais. waaw Zambala bu Congolais. naka mu. waaw sant bu baax. ngay def final fii raw drapeau bu ndaw bi fii ci Ndoundour loo yëg ak looy wax. waaw kontaan rek. waaw sant yàlla bu baax a baax. waaw ndax gis nga. ñu gis nga wàcc def poids léger lu xew. non dama plaisir quoi. ah da nga am plaisir. waaw dama plaisir. ah moo tax nga wàcc booy. waaw moo tax ma wàcc booy xam nga. ndeysaan. bilaa wala loolu. booy bi ngay bëre final xam nga ko. waaw xam naa ko. ah waaw Aliou ngeen bëre. waaw mën nañ bëre waaw. ku daanoon. man maa ko daanoon. yaa ko daanoon. da ngay confirmer wala nga koy bàyyi mu jël. waaw door ko rek dooraat ko rek. waaw loolu laa gëm quoi. looy wax fan si supporters yi. sama fan si di leen bëgg bu baax a baax. waa dëkk bi yëpp suñu gars yi maandal nii. ñoom maat waaw ñoom maat maa ngi leen bëgg bu baax a baax. bilaay ak sama gars yi nekk ci kër ga ñoom waali ñoom maam ko yëpp xam nga ñoom baabu. kuma lay ka foog séeréer foog Congolais. foog séeréer be ga den fop quoi. bilaay jegim ndabid den kontaan na nuuna baax koy. jaay Général TV. Général TV borom ngaana. waaw borom ngaana. aca tout droit. nekk rek. ale o geenu final meke ngel ne Ndoundour xa yego fo xa lay ka foog o foog séeréer. waaw simna fogole rek. xeɗana nuun jam. leya ne wax deg mi ñaam waaɗa koy. xa yaga roog fi fada nuun xaye. i adversaire of anda ɗo. a meranum neke rek. nu mose nget. xa mose ngeteo ko. ah bon. i a kumo lay kat. range roga ci am ndam na ten rek. ah bon. i naga yo. i wa kumo lay ka supporter ke fan sike wena mbugu. supporter ke mais bega den fop xeɗana ne jam. leya ne wax deg ka i mbiya ko wax deg ka i njemayo rek o leŋ waage roog waagu i kumo lay ka Général TV. Général TV ngeɗanin rek cikam cikanam i ngeɗanan rek yasam ku ta bugna paaka yasam roga danoor no ten i bonne chance. ok le meilleur gagne. ok merci. aca waaw sama gars yi ndeysaan final rogot wala nga ne final poids léger fii ci Ndoundour 21 janvier 2023 waaw diggante Aliou Sène Ndoungor Zambala Congolais Aliou Sène moo ñëwoon ginnaaw moo yor Lagos bi Zambala Congolais moom lañ jàkkaarloo noonu loolu mooy final drapeau bu ndaw bi fii ci Ndoundour tegale ci ñaari saaku ceeb ak xaalis waaw di bëgg waa Ndoumboor di leen fàtte dëkk Aliou Sène waa Congolais ndeysaan suñu frère Mandour Congolais ñu ngi lay bëgg di lay ziar aja Zambala nee na ma daan naa ko benn yoon waaw ndax Aliou day jël revanche wala day confirmer loolu ci kanam lay leer sama gaay yi di bëgg waa Ndoundour waa commune Mbadakhoune waa Mbouleem ndeysaan sama dëkku maam di bëgg ñëpp di siyaar ñëpp waaw 100% Général TV la 100% Kaolack Zambala jël na tànk bi Aliou fiile ko Zambala ndeysaan final baa ngi noonu ba tey Zambala jëlaat na tànk Aliou Zambala jëlaat na tànk Aliou da koy daanam déet da koy daanaan na ko une deuxième fois waaw vite fait bien fait Zambala Congolais daan na Aliou Sène Ndoungor waaw Zambala jël na drapeau bu ndaw bi dina borom ko di ñaari saaku ceeb ak xaalis waaw Mandour a ngi noonu Congolais la dëkk ndeysaan Aliou Sène dina pas de vérité waaw mois de sama jeex na Zambala Congolais daan na Aliou Sène waaw